Ndakaaru moom Barthélémy Dias ñàkkul ni dafa jàppee boppam ba léegi maire de Dakar ndaxte démb Assane dafa doon def doxantu fële ca Sandaga peut-être xam naa commerçant yi fa nekk di jaay la demoon doon xool waaye nag ñi nga xam ne ñoo di waay takk der yi dañu mujj arrêté mbir yi daal waaw. waa am na solo maa jigéen. man de wax dëgg yàlla gisewuma ko noonu. noo ko gisee. ni ma ko gisee mooy Barthélémy Dias mën nañ ko bàyyi mu windeelu ci Ndakaaru ba doyal bu noppee windeelu ci régions yi ba doyal fu ko neex na windeelu waaye li fi ak daal mi ngi nekk ci sart yi nga xamante ni réew mi tëral na ko su ko neexee na windeelu bu ko neexee na dem ci marché yi visité bu ko neexee na dem ci géej gi visité bu ko neexee na dem ci baykat yeeg sàmmkat yeeg marché ambulant yi mu demoon démb fu ko ci neex na dem visité mais bu ko gaa yi wutal mukk fii nga war a jaar ak nii nga war a jaare amoo droit circuler amoo droit ànd ak mbooloo amoo droit def nii déedéet. mais Assane nag nekkatul maire bu Dakar nag. nekk demut pour maire Dakar démb man gis naa ko mu dem ci marché ambulant yi ni leen luy sa problème ma dégg waa ji di ko wax naan ko lii mooy suñu problème mu ne ko waa léegi loolu lu ngeen ci bëgg ñu ne ko état jàpp mu ne ko état foofa sax na ma dégg mu wax état la jàpp ne ko est-ce que état mën naa xëy jekki-jekki def nangam ak nangam ñoom mu ne expliqué naan ko waa loolu ñun weddiwuñ ko waaye état il faut nangam muy waxtaan ak askan wi mais loolu boo ñëwee di ko tere ñaan fu mu jëm ña policiers yi topp ko noonu lañ fi doon def Ousmane Sonko daan bëgg aw ci mbedd ñu ne ko doo fi aw mu bëgg a dugg ci jumaa ñu ne ko doo fi dugg mu dem ci ab dëkk ñu ne ko doo aw ci dëkk bi mu dem ci kii ñi defar ay yéreeg yooyu Ousmane mas na faa dem ñu arrêté ko léegi nag bu ñu ñëwaatee bëgg a copier loolu tegaat ko pour Ousmane man jëru ko ki yoree lu kii na wax ni leen Barthélémy Dias bu ko kenn waxati dara. préfet bi non fépp fu mu dem man pour man Barthélémy Dias bu ñëwoon fii ñu ne Barthélémy Dias yi ngi visité fii man bu ma Barthélémy Dias concerné wu du ma wàcc naan dama koy nuyu jéeg dama koy xool rek damay fatawu mais démb daa am ñu koy kar di fatawu ñii di kar di ko nuyu naan ko parti ñu ngi lay nuyu ñi topp mbooloo mi di ko topp loolu li ko waral policiers yi ñëw naa di arrêté naan ko amoo droit circuler fii amoo droit loolu pour lan la Sénégalais doxal fu la neex man yaakaar naa bu ñu ko bàyyi woon muy dox ci mbedd yi di dox di kii léeg-léeg dana dem ba nga xamante ni ndax koo xam ne ma ngay wuy ji di dem ñaan ko Sonko kooku bu ñu ko bàyyi woon ak askan wi xaj na mën naa dem sax fenn di leen nemmeeku ñooñu naan ko Sonko bu liggéey dutu dem mais bu dee fu mu jëm policier di ko kar dana dem ba nit ñi am ci moom yërmande te yërmande jooju mooy indi lii Ousmane Sonko yërmande ji ko nit ñi ëmbaloon ak cofeel moo dem ba indi lii am na loo xam ne créé nit la. Assane nag booy comparer da ngay comparer lu bokk. man sama gis-gis laa wax de voilà. comparaison n'est pas raison nag waaw. jox hélas waaw Alaaji Barthélémy moom xam naa ab doxantoom ci biir ville moo tax policiers yi daal xam naa ne ko daal ni mu ko defee ñàkkul moo indi ñu dakkal mbir yi démb foofu ca Sandaga est-ce que nekkul ni li gars yi di wax naan dafa jàppee boppam maire ba tey ci Dakar. waaw maire moom man mën naa koo xëy sax jàppee ko sama bopp loolu moom wax dëgg fa yàlla yomb na. nit ku nekk mën naa xëy auto programme ne man maay maire dëkk sàngam waaw waaye wax dëgg fa yàlla nit ñay ñëw tamit nit ñi sax mën nañoo ñëw di la diis seeni soxla. ne la defal ñu lii ak defal ñu laa boo ko mënee tamit boo leen ko defaree dara néew ci. bu dee sunu borom may na la loo ko mën a dem loo mën a def jàmbati du dëkk bi. ngay mën di ci taxaw loolu moom dara newu ci waaw waaye ne man maire laa taxut ma doon maire loolu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li am waaw ñëw di nemmeeku nit ñi loolu man gisuma ci benn ngaañ boo xamante ni bi am na ci que ni Bart di loolu bu créé wut trouble à l'ordre public rek bu créé wut ay kii te jàpp ma ni Bart war na mën a bu créer trouble l'ordre public di un moment du moment que mu daadee dajale ay nit naan fekk leen mas béréb sàngam parce que xam nga yooyu aussi tamit mën na ne mais Alaaji tamit mën na génn gars yi topp ko de. na Bart kenn topp ko ñu koy wax Alaaji nag kenn topp ko am na kan moo ko policiers yi nag kan moo ko topp policiers yi topp kay nit ñi xam nga bon policiers yi ko topp loolu ñuy def noonu Assane mi ngi comparé loo xamante ni bi mënul yem wallaay mënoo comparé xam nga ñu bari nag politiciens yu bari nag looloo nar a nekk seen erreur dañu defe ne fa Sonko jaaroon mën nañ faa jaar pour doon
Sonko biis loolu mënul ne. yoon waa ngi nii non non loolu mënul ne. ama droit aw nii déedéet loolu mënul ne xam nga Sonko li mu am du alkaati yu koy topp ñoo ko may. dañ ko doon xañ àq ak yelleefam. déedéet du loolu. wallaahi du loolu déedéet du loolu. du ay yàq àq ak yelleef ak yooyu de du loolu de. du looloo génne nit ñi de. parce que ñii dañu xam dama ne Sonko li mu amoon loolu. yàllaa ko may. am na waaye pour mu amati ak a jafe. lu mel ni Sonko loolu du yii moo ko may de du liñ ko doon téye de Sonko ñi ko doon téye dañoo dem ba gis li Sonko am bëggatuñ mu exercer ko. comprendre nga dañu dem ba gis li Sonko am bëggatuñu lii mu am ko waaye mbir mi du juddoo ci mbedd mi de da ngay wax ak nit ñi ba nit ñi dégg la Sonko daa wax ak sénégalais yi ba sénégalais yi déggul ko. mu doog a wàcc benn. yaa ngi dégg. waaw ñii ne ni ko sénégalais yi déggee nii ëpp na ñu tegal ko ay ndëgg sërëx pour bloquer ko. yaa ngi dégg mbir mi yëf la processus la boo xamante ni dafa jóge nekkul dafa xëy rek loolu nekk ñu commencé di def lii. maanaam dafa am ay ndëgg sërëx yu bari yu ñu teg mu jàll ko. bien sûr. ñu dem ba xam ne lii mënatuñ ci dara dañoo dem ba mujj gi ñu tëj ko stade yaag lépp di riir yaa ngi dégg yow mii sax dem nga ba mujj gi bénéficié wu nga ci loolu boo foo jaar ci mbedd mi ñu naan Sonko kërëb ngay créer ay attroupement te parce que ci barkeb Sonko bi ngay doxee barke Barthélemy kan moo ci doxe barke Barthélemy am na ñu si doxati. kam kan élément parti que mi ngi siy dox. élément parti mi ngi dox si barke parti. li am solo nga xamante ni bi mooy li ne. mooy Barthélemy moom ku yow bàyyi ko bu mooy nee na mooy maire de Dakar bu loolu moom la concerné wax dëgg fa yàlla. moom monsieur le maire gi kay du déñ moom. maire de Dakar moom doonu ko. doonu ko waaye après. tur waaw mais en tout cas daal doonatu ko. tur fi mu toll nii moom nekkatul maire de Dakar léegi nag. la maire de Dakar doon def mënu ci def marché bi mënut lu xool romb marché xool ko waaw waaye amatul beneen sañ-sañ ngir def lenn. ci li nga xam ne mooy alaaji nag politicien la nag. waaw politicien la mën naa romb marché xool loolu kenn waxul kenn terewu ko comprendre nga mais en tout cas lii moom du événement quoi parce que ngay wëndeelu moom wax dëgg fa yàlla moo ko man mu jaar nii di wëndeelu benn la rek citoyen la day dem di laaj lii lu ngeen koy jaayee lu ngeen koy loolu kañ di laa dëkk bu ma rombee fii mën naa laaj ñi ci seen dàll yi lu muy jar loolu kañ dara newu ci lu ngeen koy jaayee fi ngeen lal li loolu lépp mën naa cee waxtaan loolu la rek citoyen la comme man rek ci Ndakaaru ay nit ñu dëkk Dakar lañ ay alaaji leneen lan la waaw citoyen la waaye nag citoyen la rek de wax dëgg fa yàlla kii nag am na nag kii ci réew mi nag loolu kay am na ko baña am na ay partisans ay sympathisants loolu kañ kenn weddiwu ko am na ay partisans am na ñoo xamante ni bi bëgg nañ ko waaye ñi ko bëgg mënuñu ko jox mairie dafa am ñu ko joxoon mairie bi mu waxee ne loolu mënta nekk mënta gañeeti bureau de vote bi mu waxee ne diw joxu ko après dem na ay élection nattaat na boppam li muy peese mooy lii mu mujjee loolu lay peser moom lay peser waaw loolu lay peser loolu mënu koo jox mairie nag waaw léegi moom am na jafe-jafe ak benn waay bu mu bokkal koñ muy bay naa tey jii yàlla def na bay naa def na la mu war a def Barthélemy ñàkk na li mu yoroon borom Dakar waaw yéena moom mooy borom Dakaru de waaw borom Dakar moom ku mu neex nga wuyoo ko wala nga woote woo ko ne man maay borom Dakaru waaw waaye Ndakaaru amu fi lu dul këram comme ñëpp man maay borom Ndakaaru amu fi daal lu dul këram comme ñëpp xam ne lépp dëgg la yow xam nga man xam naa xamante nañ waaw léegi loolu koy am xam nga Bart li gën a neex ci moom naan neera waa ji day bañ a bëre te Bart mi ngi jóge ci jéel la de naan day bañ a bëre Bart moom bëree na daanu naan dina bëreeg man day bañ a bëre waa ji li muy bañ xam naa ko day bañ a bëre yow nga bëree daanu daal la jël bu amul benn werante mi ngi noonu Bart ku neex la nag te Assane nag ñuy moytu di may gars yi buzz nag ku amul buzz kenn du ko may buzz mënoo forcer buzz bi ba mu am buzz kan dama wax rek la wax kay man laa dégg nga ne ñu moytu di may gars yi buzz gaayam comme ni nga waxee nii léegi nii gaay yi may buzz bëgg Bart parce que dama ko mën a may buzz waaw parti ba mu doon buzz da nga ko xam dama ko mën a may buzz
muy bës de parce que da ngaa indi élément teg ma wax li si sama xalaat ok du may bës. du may bës parce que dama ko mën a may parce que am bësu boppam nga am. waay mi ngi noonu jërëjëf am na te solo bës bu ma am sama bopp laa koy def joxuma kenn yi bës. am nga fula de Mbadou. waaw Mbadou sa bopp ngay may sama bës. bopp doy na ma sëkk.